Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi alkiram. Sëriñ Fallou ñoo ngi lay delloo nuyoo di nuyu mbokk yi nga xamante ni ñooy ànd jotaay bi moo xam teew nañ fi wala teewuñ fi di ndokkeel ñépp ci weeru koor wi di jiital ci ndokkeel bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ko ñaanal fan wu gudd ak wér ba naal yi yépp sotti ci sago mu ànd kook moom te am ci ngërëmul ku baax ki di ndokkeel daayiratu muqaddamatul xidma nañ ko baaxoo defee ci taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ci jamono yu ne rawatina ci koor gi di gën a rafetlu tomb yi nga xamante ni indi nañ ko ren ku koy topp ku nekk da nga gis ni boo ci teewlu rek da ngay jàpp ni boobu moo ëpp solo ba ko jiitu loolu it kon ñoom am nañ ci tawféex ñoom ci tànn gi am na solo lool wéttal la ci koor gi waaye it xëy na mën naa ubbi ay xel ba buñ fi jógee doxeen wi soppeeku ci dëkk bi ñu ciy jiital nag seen njiit di sunu kilifa Serigne Afia Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñu daayira bi bu loolu jàllee ni nga ko waxee rek tomb boobu lañ ñu santoon ñu ñëw weccante ci xalaat ak mbokk yi mooy lu aju ci njàng mi ci biir dëkk bi ci Touba lan moo ci jot a sotti bi dëkk bi sosoog léegi lan moo ci jot a sotti lan mooy li taxaw ci kanamam nga xam ne faaw ñu lijjanti ko su dul loolu njàng mi dana sooxe mooy li ñuy tudde ay taxaddiyaat wala ay défi ak ëllëgu njàng mi tamit lan moo ci xalaat am na tomb yoo xam ne moom xam naa jaar bu gaaw lay doon rek ndax xam nañ ni yoonu murit moom yoonu xam-xam la loolu moom yaakaar naa ni doonutul lu kenn di nattable jëratul sax di taxaw di wax ay jamono moo fi jaaroon ñu jàpp ne murit ji jànguñ waaye léegi yaakaar naa loolu moom fare na ginnaaw sëriñ bi liggéeyam bépp ci xam-xam la ko jaarale bi mu ñëwee fi mu fekkoon Sénégal am na ay kilifay diine ak ay buuri àdduna ak kilifay àdduna yoo xam ne jàppoon nañ ni ngir génne Sénégal ci guuta gi jël ngànnaay rek moo ciy saafara ndax gàllankoor yi dafa rëyoon rëy goo xamante ni faaw nga dindi ko moo tax ñu gis ay kilifay diine yoo xam ne jëloon nañ ngànnaay fa mu mujj xam nañ ko yal na leen yàlla may ngërëmoon ci seen taxawaay yooyu ndax yéen ju rafet moo ko laloon ñooñu mën nañ cee tudd Cheikh Omar Foutiyou Tall yal na ko yàlla dolli ngërëm mënees na ca tudd Maba Jaxu Ba yal na ko yàlla dolli ngërëm mënees na ca tudd Ahmadou Cheikhou ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ñoo xamante ni bayoon nañ seen waar ci génne Sénégal ci guute gi maa ngi dégg barki démb rek professeur Ibrahima Thioub di waxtaan wa am solo bu mu def fii ci daaray kaamil wax li tax sëriñ bi tànn xam-xam ngir lijjantee ko jamonoom ngir tamit jàkkaarloog nooni réew mi ca jamono yooya moo xam waa réew mi la woon wala tubaab yi lu taxoon mu tànn xam-xam loolu lépp wax na ko muy waxtaan wa am solo waaye loolu day wane ni sëriñ bi amoon na gisin bu sore ndax ngànnaay moom daanaka lum la may rek boo yeexee dana la ko xañaat xam-xam nag moom dafa doon jumtukaay boo xamante ni bu ko nit ki xasee ba am mën naa lijjanti lu bare bari ca lum xas ba lijjanti yàqaat ko dana xaw a jafe moo tax xam-xam doon lu ama am solo diine lislaam jox ko gëdd ndigal li njëkk a jóge ci yàlla jëm ci jullit ñi ndigal li njëkk a jóg nga xam ne ndigal bu ñëwati day tabaxu ca booba mooy jàng iqra yaakaar naa ne saar woowu xam nañ ko iqra bismi rabbika iqra boobu mooy ndigal li njëkk a ñëw ci jullit ñi leneen ndigal lu ñëw lu nekk pour mu sotti faaw nga dellu ci ndigal lu njëkk la maanaam kon lu ñuy def ci diine ak lu ñuy def ci àdduna faaw xam-xam lal ko ngir mu sotti ngir mu mën a am njariñ
kon mooy fondement wu lépp lu doomu aadama di def ngir xeex ak yàqute ci kaw suuf, ngir sàmm aada yu baax yeeg pas-pas yeeg yooyu yépp ngir ñu sàmm ko ba suñuy doom jot ci, suñuy sët jot ci, suñuy sëtaat jot ci. loolu xam-xam rek moo ko man ndax gëm-gëm kenn mënu koo jël ni ñuy sotteem ndox jële ko ci pot sotti ko ci beneen pot, loolu mënut a nekk ci gëm-gëm. mënuñ te nekk tamit ci ay jikko yu baax. loo yéene sa doom jikko yu baax mënoo fob jikko yi diw sàngam mi nga xam ne nawloo nga ko muy sa royuwaay nga jël rek sottil ko mënut a nekk. kon ci yar ak jàngale rek ci lañ mën a tuxale jikko yu baax yi ak pas-pas yi muy jóge ci ay jëmm di dem ci yeneen i jëmm. xam-xam boobu nag solo su mu am tax na kenn mënu ko defal sa bopp, faaw dañ ciy taxawu nit ñi rek, dañ ciy taxawoonte. nit day doon gone war a jàngi ñu taxawu ko ca, mu dem ba doon mag am xam-xam taxawu ci keneen, noonu rek lañ koy defe. ca it kenn du ko def di beru di su beru di ko def, mbooloo rek ñoo koy defandoo. mënuñoo jël sénégalais bu nekk ñu beral ko école boppam, barabu jàngukaayu boppam. kon dañuy dajale ay sénégalais ñu bëgg a jàng sàngam, xam fànn sàngam, ñu dajale leen ci barab boobu ñu di ko tudde l'école wala barabu jàngukaay lu ñu ko tuddee rek baax na. dajale leen fa foofu ñeneen ñu ñëw di leen jàngal. kon mbooloo mooy jàngalandoo, mbooloo mooy jàngandoo. kenn mënta beru di ko defal sa bopp, il faut que ñu taxawu la ca mënuñoo ber kenn ku nekk di ko jàngal njàngum boppam. solo soosu nag moo tax nguur gi def ko muy yittey boppam, mu bokk ci yi nga xam ne moom nguur gi moo koy téyel boppam. nguur gi ci sunu charte réew boo fa demee da ngay fekk mu wax ni jàng ak jàngale ci warteefu nguur gi la, nguur gi moo ko war a taxawul doomu réew mi. solo soosu nag kon bokk na ci li koy firndeel mooy ni xam-xam mooy tax nit ki moom boppam. xam nga moom sa bopp mën naa nekk ciy cër, moom sa bopp di jóge ci barab jëm ci barab mooy liberté, moom sa bopp. waaye nag moom sa bopp googu daa am geneen gu ko jiitu, mooy moom sa bopp ci xel ak xalaat. nga xam ne lu la nit mën a teg yow moom ci sa xel, yow kenn moomu la da ngaa libre. liberté googu ci xel lay njëkk a doon laataa muy ñëw ci ay cër. ndax cër mën ngaa jël nit sax ni ko ràpp ci kaso tëj ko ca du tee moom mu jàpp ni moom libre na. ndax liberté dëgg-dëgg gi am solo mooy gi nekk ci xel, nga xam ne kenn du mën a nasaxal sa xel, kenn du mën a yàq sa pas-pas, kenn du mën a yàq say xalaat. liberté boobu moo ëpp solo. boobu nag nit dafa jotewut, moo tax ñuy gàllankoor nit ñi di leen tëj ci kaso yeeg di leen nangam ak ay yu mel noonu. kon liberté dëgg-dëgg mooy nga libre ci wàllu réer ak réer. boo muccee ci réer rek moom nga sa bopp. waaye li feeg yaa ngi ci réer dara weesuwut. kon jóge ci réer dëgg-dëgg mooy liberté. barab boobu ñuy jàngalee nag ak tur wuñ ko mën a jox, daara ak majalis ak l'école ak tur yi amut solo, liggéey ba moo am solo. loolu lañ fay jàng di ko fa jàngale di ca yar nit ña dafa war a doon loo xamante ne dafa soxal askan wi. kenn du jàng ngir jàng, waaye dañuy jàng ngir lijjanti jamono. am njàng dañ koy def ngir lijjanti jamono ci fànn yépp nag, ci sa wàllu pas-pas, ci sa wàllu jëflante, ci wàllum koom ak yooyu yépp. kon dañuy jàng ngir lijjanti jamono. da ngay jàng tamit ngir ndonol maam yi nga xam ko, sàmm ko, yokk ko ba noppi jottali ko ñu war a ñëw ëllëg. loolu it xam-xam moo koy def. loolu tax ci tomb yi mu wax incha allah ci anam bu gaaw danañ ci jaar ngir sàmmonteeg waxtu wi. yoonu murit moom ni ma ko waxe woon yoonu xam-xam la. loolu tax na duñ ci taxaw lu bare, ndax waxtaane nit ñi borom xam-xam yi ci dëkk bi waxtaane nañ ko, waxtaane waat ko ay yooni yoon. moo nekk lay moo mas a nekk liggéeyu Serigne Touba. Serigne Touba naka jekk xamaluñ ko yaxantu ci wàllu
commerce, xamaluñ ko sàmm, xamaluñ ko yeneen métier. jàng ak jàngaleeg yar moo mas a nekk liggéeyam ba ni ko tubaab bi tegee loxo yéene ji mi ngi fi, la ko man-manam ak jotam mayoon ma ngi ko doon def ca ba noppi amoon yéene dellu si Tuubaa nekk fi wéyal liggéey boobu. ba ñetti fan lu jiitu génn ko àddunaam joxe na bind mooy xutbatu wam sa Chine boobu ngeen di dégg bi sëñ Mut Lamin di nettali. daanaka 72 heures lu jiitu muy génn àdduna jàngale na, kon dundam gépp moom dafa ma jàpp ne loolu la jàppe woon ab liggéeyam. néewuñ nag yeneen liggéey yi baaxul, déedéet, ndax commerce moomu ñuy wax ak càmm googu yónnente yi def nañ ko, kon ay métier la, ay liggéey yu baax la, waaye kenn ku nekk liggéey ba ngay tànnal sa bopp. Sëñ Tuubaa moom loolu la tànnoon. moo tax dëkk bii ak fu mu mas a nekk dafay am barabu jàngukaay. dëkk bi bi mu ko sosee dafay taxawal barabu jàngukaay, mën nañoo wax ne sax da ko fee indaale, ndax ca Mbàkke Kajoor daana jàppale ay waajuram ci daara ji. bi fi waajuram génnee àdduna kilifteef gi nekk ci loxoom, dëkk bu mu sos bu nekk daara am na fa, barabu jàngukaayu xam-xam am na fa. Daaru Salaam ak Mbàkke gi nga xam ne ay maamam ñoo ko moomoon, fenn fu mu mas a nekk fu nekk daara am na fa. looloo tax fenn fu ci nekk daara ju nekk ñenn ñu nekk lañ war a jàng. moo tax bi mu sosee dëkk bi mu sos fi daaray alquran, sëñ Daam Abdourahman Lo di nekk ca di jàngale alquran ña ca toll, ak daaray xam-xam sëñ Maam Cerno nekk ca di jàngale xam-xam ak yeneen daaray tarbiya. kon moom ci wàllu xam-xam anam yépp la ci liggéeye, sàkku na ko, jàng na ko, jàngale ko, taalif na, santaane na ñu jàng, taxawal na tamit barabu jàngukaay. kon kooku kenn mënu cee wax, kenn mënuta wax ni xam-xam ñoru ko. jàng na, jàngale na, taxawal na barabu jàngukaay, santaane na ñu jàng, taalif na yooyu yépp. kon kooku moom ngàcce ngalaama. ku mel noonu nag bu fekkee ne da ngay wax ni mooy sa royuwaay ginnaaw yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu diine, kon kooku war nañoo koo jéem a roy ci anam boobu. lu ne nag la ci wax na ci yu bare waaye dafa bëggoon xam-xam boobu bañ a nekk xam-xamu nettali rek, xam lu bari mokkal lu bari mu jeex, déedéet. dafa bëggoon jamono bu nekk xam-xam boobu di soppeeku ay jikko, aw dundin. moo tax mu ne xam-xam lu mu bari la nga xam lu mu bari bu la jurulut jikko yu rafet, ragal yàlla, loola mu ne su ko tuddee xam-xam. kon moom nattuwaay bi dëgg-dëgg mooy meññet mi dëgg-dëgg mooy lan la xam-xam bi jural. moo tax bi muy ñaan lu aju ci dëkk bi it da ngay dégg ci loolu rek jikko yu rafet, mbaax, jub, loolu rek la ciy laaj, la ci doon ñaan bi mu ko sosee muy Tuubaa gi. ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wad diini wa daara al irtiqa, barabu boo xamante ne ragal fa yàlla lu yomb lay doon, am fa xam-xam, jub, amuk yokkute ci sa doxinu àdduna ak sa doxinu diine, loolu la bëggoon. barab boo xam ne tamit kenn du tënku kenn ci wàllu xalaat, nit ñi dañ leen di bàyyi ñu moom seen bopp di xalaat, di jàng, di xool luy suqali jafe-jafe dëkk bi. waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi. kon ku tënku sa xel ci sa xel yaa tënk sa bopp, waaye moom dafa bëgg nit ñi moom seen bopp ci wàllu xalaatin, ci wàllu jéem a xam luy suqali dëkk bi, ñu di ko def luy yëwanal seen diine ak seen àdduna. loolu it sant na ko ndaw ñi, sant ko waxambaane yi, sant ko mag ñi, ba noppi ànd kook ñoom bu doxe woon ndigal li rek ni ci yàlla nga na tàntan, waaye da koo ànd ak ñoom ba noppi jiitu leen ci, wane leen ni sas wii nga xam ne maag yéen a ko tobbeendoo, la cay sama wàll danaa ko def, mooy taalif leen ay téere, taxawal ay daara, ay barabu jàngukaay, su ko defee lu waay bëgg a jàng mën koo jàng. loolu tax bokkoon na ci naalam yi mujj
bokkoon na ci yi mujj mooy ñëw Touba buñ ko féexalee mu ñëw Touba dëkk fi yor fi barabu jàngukaay di jàngale ba nga xamante ni fenn fu ci nekk ci réew yi ay nit dañ fay jóge di jëm si Touba loolu moo nekkoon mébét loolu nag njaboot gi bu ma nee njaboot gi doom yi ñoo ci jiitu ak mbokki taalibe yi def nañ ko xam nañ ko ku fi toogal Serigne Touba ku nekk la ko waxtoom mayoon ak jotam jot na ko caa liggéey ba mu egsi fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu def fi lu yéeme ci wàllu googu ndax xam ngeen ne projet yoonu murid yi maanaam naal yi da ca am ay naal yoo xamante ni naalu ab diggante la rek dañ koy lijjanti mu jeex fare ginnaaw ñu jàllaat ci beneen naal jumaay Njaareem naal la woon boo xam ne dañ koo lijjanti mu noppi ñu jàll ci beneen jumaay Tuuba ñu lijjanti ko mu noppi waaye naalu xam-xam bii nag moom ba keroog alaaxira du jeex looloo tax loolu nit ñi war nañ ko def ci seen xel njariñul xam-xam nag nit ñi maanaam sëriñ bi fi mu ko teg tax na mu teel a artu taalibe murid yi teel leen a artu ni leen bu leen kenn def ci seen xel ni xam-xam amut solo bu ko kenn def ci seen xel ci bu leen nangu kenn di leen ko wax ngeen di ko jàpp ba noppi daan ne képp ku leen ko def képp ku koy jéem a gàllankoor jàpp leen ne kooku iblis la mbokkam iblis la ci wàllu pas-pas rawatina ak ku mani doon nag amu ci xejj ak seen moom képp ku koy def rek jàpp na ni képp kuy gàllankoor nit ñi ci wàllu jàng rek jàpp na ni yow seytaane nga te da ngay woote jëm ci réer wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalal yantami wax ni xam-xam ak jëfe xam-xam lépp lu baax ci àdduna lépp lu yiwu àdduna ci la ñuy mën a jaarale nit ñi tamit ci xam ak jikko yu rafet ci la ñuy gënantee waaye duñ gënantee ci ay ëpplante alal ak yu ni demee daal di dem ba xam-xam yooyu mu ne xam-xam yépp la ñuy jàng xam-xam bu am njariñ rek na ngeen ko jàng waaye nag na ngeen toftale na ngeen toftale njàng mi maanaam bu leen fopp li ëpp yitte mujje ko wala nga mel na lu koy xaw a sàggane jàng yeneen déedéet na ngeen koy toftale ba ca jiitu ci li ngeen war a jàng ba ca jiitu mooy luy defaral seen pas-pas diine mooy tawxiid nee na boobu moom moo ci war a jiitu lu ñuy def loolu na ca jiitu ndax pas-pas bu sellee rek jëf mën a sell moo tax mu ne boobu na ci jiitu bu boobu jàllee ñu jéem a dégg alquranul karim jéem a dégg wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam te mooy tafsir ak alxadis ndax yooyu ay message la ay ndigalante ay digle ak i santaane ak i tere yoo xamante ni boo ko déggut xamoo ko doo ko mën a jëfe moo tax mu ne bu pas-pas bi sellee ba noppi na ci yooyu topp xam-xam yooyu na ci topp yooyu it bu jàllee na ci fiq topp noonu la ko toftalee kon mooy xam-xam buy yéwénal sa buy defar sa gëm alquranul karim tafsir hadis ak fiq mooy xam-xam bi nga xamante ne looy def lu nekk ca nga koy natt ndax baax na wala baaxul waxuma nangu nañ ko de ndax baax na wala baaxul ndax mbir mën naa baax ci jëf nii waaye am leneen lu ko yàq ci biir la koy yàq day aju ci wàllu tawxiid loolu it da ko bind wax ko bàyyi ko fi wa afdalul ulumi mutlaqan lada man alimu tawxiidu man lam yalida wa baadahu tafsiru walxadiisu wa baadaha amman lahu taxdiisu alfiqhu tumma baadahu alaalaatu rumil jamia yatika silaatu rumil jamia looloo ci am solo lépp looy sàkku na nga ko ñoom ñépp bul sàggane benn ba ci xam-xamu làkk yi al alaat tumma baadahu al alaat bu fiq jàllee nga xam ne mooy ñeenteel bi mboolem jumtukaay yi nag jëm ci wàllu làkk yi tamit dee leen ko jàngaale rumil jamia mooy boo dee sàkku na nga sàkku yépp bul jàpp benn rek sàkku ko bàyyi yi ci des déedéet ndax dañuy mottalante ci seen biir moo tax kon moom wàllum njàng amoon na ci gisin bu leer ca it loolu la santaane woon daan ne nag bu ngeen dee jàng na ngeen fas ñeenti mbir na ngeen ko fas ci njàng mi bi ci njëkk mooy génn ci réer maanaam te loolu mooy tax nga moom sa bopp
génn ci réer. li feek nit ki mi ngi réer moomut boppam lu ne mën nañ ko caa dugal yëfi yu juunu yu nekk mën na koo def ci ak muccam ci sawara tamit wóorul. looloo tax mu ne ba ca jiitu ci bu ngeen di sàkku xam-xam génn ci réer. ñaareel ba ngeen amal njariñ nit ñi amal leen njariñ. am sa xam-xam toog ci sa roq jàpp sa njàmbur amoo benn njariñ loolu nee na baaxul. xam-xam dañ ciy jariñee. ñetteel ba mooy nanga ko dundal fi nga ko fekk bu ko fa bàyyi del fexe ba xam-xam bi amuk yokkute nga bokk ci ñi koy yokk ci say waxtaan ci say taalif ci say jàng ak jàngale ak yu mel noonu. bi ci des nanga ko jëfe. ñeenti yi nee na képp ku sàkku xam-xam cay diglu ndigalam moom nanga ko fas ci sam njàng. fal taqsudu arbaatan lada ibtida taallumin li kay tafuzu bil huda. nee na yii bu ngeen ko defee da ngeen am ak njub. awwaluha alxuruj min dalali wa thani nafu xalqi dil jalali salisuha al ixyaau lil ulumi wa rabiu al amalu bil maalumi. ñeenti yi nag lu jamono dox am njàng mënu koo génne. njariñum njàng mënu koo génn ci réer. amal njariñ nit ñi dundal xam-xam jëfe xam-xam yii moom ay tur mën naa soppeeku waaye luñ mën a tudde mbir it du génn ñeent yi moom. kon nafoo xalq zil jalali amal njariñ nit ñi nag day laaj ñu jàng lu nekk. dëkk bi mënuñoo maase ñépp di jàng xam-xamu diine ndax suñu yitte du xam-xamu fiq rek. dëgg la aaja woon nañ ko ñuy taxawa jumaa yeeg jàkka yeeg yu mel noonu waaye aaja woon nañ leneen. aaja woon nañ mbokki taalibe yu nekk ci hôpital yi di faj. aaja woon nañ ñu nekk ca mbay ma. aaja woon nañ ñu nekk ca càmm ga. aaja woon nañ ñoo xam ne buñ bëggee tabax ñoo ñuy defal ay plan wax ñu ndax suuf si àttan na ko wala àttan na ko xam-xam bu aju ci loolu ak yeneen ak yeneen yooyu yëpp ay aajo la. kon ilmun naafi mooy ne kon xam-xam bu am njariñ na kenn ku ne jàngi dara waaye mënuñoo maase woondoo ñun ñëpp ñu ne rek lii rek la ñuy jàng. loolu bu ñu ko defee danañu juralaat beneen coona ndax danañ amaat yeneen soxla yoo xam duñ ko mën a fajal suñu bopp waaye ñeneen la ñuy wuti ñu ñëw fajal ñu ko. boo amee programme mu tabax benn projet bu mag a mag ci amoo xam-xam ay ingénieurs yu ci mën a taxaw yu ko mën a taxaw da ngay dem jëggaane ko ñëw nga fay leen xaalis ñu taxawul la ko delluwaat ci seen yitte. loolu nag boo ko amoon ci sa kër day daal di gën a yomb. moo tax loolu moom njàng mi faaw mbokki taalibe yi di jàng lépp. jàng lépp nag na am njariñ rek na xam-xam bi am njariñ na xam-xam bi am njariñ. loolu nag Tuuba seq na ci ay jéego te loolu moo ñuy indi ci ñaareelu tomb bi mooy lim ci sottal li ci Tuuba sottal. Tuuba ca tàmbali ba ñaari xeeti njàng rek moo fi amoon njàngum alxuraan njàngum xam-xam li ñuy tudde majalis rek moo fi amoon. yi ñuy xamaat ci ginnaaw bi ci bara xeeti jàngukaay amu fi woon booba ci jamonoy sëriñ bi. dëkk bi di màgg njàng mi di gën di yàkkaliku ba yeneen xeetu njàng feeñ. yeneen xeetu njàng yooyu nag danañ ci jaar benn bu ci nekk rek ci anam bu gàtt ñu xool yenn ya feeñoon ca jamonoy sëriñ bi fan lañ toll fu mu nekk nii yi feeñu toon kañ lañ feeñ ak fuñ ci toll. ñu njëkkee daaree alquran yi. daaree alquran moom toolu sëriñ bi la moo tax naka jekk dafa ànd ak moom. bis dëkk bi sosoo it daaree alquran yi dafa sosu ànd ak moom ndax jamono bu nekk am na ay nit ñu ko daa jox seeni njaboot. nit ñooñu ku ci ñëw ku ci nekk day xool dalay laaj fu àlliwu ji toll ndax noppi nga ci alxuraan ji wala déet. boo ci noppee mu jàllale la ci njàngum xam-xam ma boo ci noppeegut mu teg la ci loxo yi ku la ko jàngal. noonu la ko doon defee. njàngum alxuraan moomu nag moom li ko taxoon a jóg
mooy nit ñu mokkal alquranul karim mokkal ko ñu yar leen ci jikko yu baax toqantal leen ci jikko yu baax toqantal leen ci ngëm yàlla mën a muñ toroxlu sukkandiku ci sa bopp warmaal mbokki doomu aadama yi ak yeneeni jikko yu baax ñu teel cee toqantal xale bi waaye mokkal alxuraan bi moo ci jiitu loolu nag jamono di dox ba daara yi jóge ci benn daara bi sëriñ bi sosoon ci Touba dem ci jamono jii ñuy toll fu mu nekk nii ci nattuwaay yu mujj yi ci diggante daaw ak ren nattuwaay yu mujj yi li mu daara yi ci biir Touba egg na ci 3,000 ak juróom-ñaar fukk ak juróom jóge ci benn ñëw ci 3,000 ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci natt yu mujj yi ci xayma yu mujj yi diggante daaw ak ren daara yi ci biir Touba rek laa wax nañ ni egg na ci 3,000 juróom-ñaar fukk ak juróom loolu it lenn ci kilifa yi rabita bi ñuy taxawu wàllu daara yi fii ci dëkk bi muy sëñ Amdi Moustapha moo ma ko jox ñu koy sant bu baax a baax daara ju nekk xam nañ fa mu nekk xam nañ ka ko moom yor nañ numéro téléphone am ak adresse am muy lu leer daara yi buñ jàllee daara yooyu nag sëriñ bi am na kum ko teg ci loxoom muy sëñ Xabaan Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal moom la ko dénk waa rabita bi di ko jàppale di ci def liggéey yu am solo am na it yeneen kuréel yu ci def liggéey yu am solo xëy na danañ ci dikkaat ñaareelu xeetu njàng mi mooy njàngum xam-xam mi li ñuy tudde majalis loolu moom it lu yàgg la ci Touba mook Touba ñoo amandoo dañoo sos Touba rek sosaale ko mu doon bokk ci yi fi gën a yàgg alquran moom njàngum alquran ak diine moo gën a yàgg ci Sénégal moo gën a yàgg moo fi jiitu ndax mook lislaam ñoo fi duggandoo njàngum majalis moomu nag kilifa yu mag kilifa yu xam-xamu diine yépp mën nañoo wax ne ci njàng mi leen jaar Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mosu leen a dégg ñu naan université sàngam la génne ci njàng mi la jaar daara yi waajuram Maamor Anta Sali ak yeneen borom xam-xam yu ko jàngal mosu leen a dégg tamit ñu naan am na diplôme sàngam kon moom ci yii la jaar mu def ci liggéey boo xam ne xel mënu koo xam bu yéeme taarixu Sénégal it ak téye diine lislaam ci diine ci fii yu ci bari ci kilifay diine yi fii leen jaar du moom dong sëñ Alaaji Malick Si yal na ko yàlla dolli ngërëm moom it ci xam-xam bii la jaar Alaaji Omar Fuuti yal na ko yàlla dolli ngërëm ci yii la jaar ak borom xam-xamu diine Sénégal lislaam ji ñépp fii lañ jaar yu mag yi ñuy di tudd taarixu Sénégal nituk Sénégal bu nekkee nituk diine ba fu mu nekk nii ci wàllu diine lislaam ñii bay nañ ci waar wu ama am solo kon bii moom it bu am solo la bii nag moom dafa am ay jafe-jafe yu bare xëy na danañ ci dikkaat ci kanam mooy ni ba fii ñu toog di wax xamuñ lim bi nu mu toll fii ci Touba ndax teguñ ko ci yenn loxo loolu danañ ci dikkaat bu kanamee amuñ kenn kuñ ne kii moo yor njàngum majalis mi ci dëkk bi amut wala boo xawma ko kon loolu danañ ci dikkaat bu kanamee lan lay jur ci jafe-jafe ñaareelu xeetu njàng yi nga xamante ni wala ñetteel bi am ci dëkk bi ci dëkk bi judduwaale wu ko mooy njàngum l'école li ñuy tuddee l'école toog ci banc tableau nekk ci sa kanam ñuy jàng loolu feeñ na ci dëkk bi njàngum l'école moomu ci mujjantalu ci at yu mujj yi nga laata Sénégal di moom boppam ci la feeñ ci Touba awaaxirul xamsinaat ci ay 59 ak yu mel noonu 1959 côté yooyu 1957 50 yu mel noonu danañ ci dikkaat moom it
ci la feeñ ci biir Touba kan moo ko fi njëkk a def loolu danañ ci ñëw. njàngum l'école moomu dafa am ñetti xeet. njàngum l'école moomu kese rek ci wàllu njàngeen programme yañ fay jàngee nañ koy yore am na ñetti xeetu l'école. l'école benn bi ci jiitu ci Sénégal mooy école tubaab bi nga xam ne moom tubaab bi moo ko fi indi ca taxawaloon ko ca Ndar 1817 taxawal ko fa ngir yitte jum am ci bëgg a soppi xeli sénégalais yi bëgg a tàggat ay nit ñu koy jàppale ci ni muy yore Sénégal ni muy jëfandikoo koomu Sénégal ni muy soppee xelu nit ñi soppi seeni pas-pas loolu moo taxoon tubaab bi taxawal l'école boobu ca Ndar booba Ndar moo nekkoon capitalu Sénégal bokkoon na ci tasaare aw làkkam tasaare culture am mooy li ñuy wax mbatiitam tasaare diineem pas-pasam moo tax ca tàmbali ba bi tubaab bi taxawalee école boobu bokkoon na ci ñi ko yoroon mooy làbbe yi ñoo ko yoroon nitu diine yi ci ñoom ñoo doon jàngale mu mel ne loola dafa jur gàllankoor ndax nitu sénégalais yi buñ gisee làbbe bi di jàngale seen xel day ñaaw ni dañoo bëgg a soppi seen pas-pas ba tax l'école booba mënutoon a dox lool tubaab bi daal di cay génne wàllu diine yi daal di koy def mu nekk école laïque jox njàng mi ñeneen ñoo xam ne duñu ay nit diine ngir ñemeloo ko waa réew mi l'école boobu bu dee école classique bi nga xam ne français la ñuy jàngale moom am nañ ci lu tolloog juróom-ñaar 67 écoles ci biir Sénégal ci biir Touba commune Touba lu mat 67 écoles ci liñ xamagoon ca wàññi bi matut ci biir 67 écoles yooyu ñaar fukk ak juróom-ñeent nguur gi moo ko moom moo tax ñi naan nguur gi amut ay école Touba damaa defe ne dañoo xamut rek waaye nguur gi am na fi 29 écoles yoo xam ni moo tànn ña fa nekk ñu koy saytu ñu fay jàngale programme nguur gi pàkk biñ ko tabax kilifay dëkk bi ñoo leen ko jox ay kilifa ci biir dëkk bi ñoo leen ko jox ndax ñoom fii titre foncier la dëkku sëriñ bi la lu fi waaye def fu nekk daa am ku la ko jox ci biir 67 écoles yooyu 38 yi ay nit wala mbooloom nit ñoo koy taxawal ci seen man-manu bopp mooy école privée kon am nañ 67 écoles 38 yi ay nit a ko taxawal waaye 29 yi nguur gi moo ko taxawal loolu yépp danañ ci dikkaat ñaareelu xeetu école bi xam nga nee naa leen école ci boppam dafa am ñetti xeet bu njëkk bi mooy école tubaab bi moo gën a yàgg ci Sénégal ndax tubaab bi moo ko fi indi ñaareelu xeetu école bi moom jàngalewut tubaab moom xam-xamu diine ak làkku arab lay jàngale ñu di ko tudde école arabe ñun ci suñu waxin boobu moom laa doon junjus ci ginnaaw ni moo fi gën a yàgg ci Touba ginnaaw majalis yeeg yu mel noonu te mooy 1957 la fi sëñ Cheikh Gaynde Fatma taxawal l'école ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké ci année 75 yi 1974 15 sëñ Mourtada ubbi école Al Azhar tudde ko Al Azhar ñaar yooyu ñoo fi jiitu ci biir Touba ci wàllu njànginu école yooyu fu mu nekk nii ñuy wax am nañ ci lu tolloog juróom-ñaar fukk ak ñett ci liñ xamagoon muy 73 écoles yooyu yépp ay jëmm ñoo ko taxawal nguur gi amu ci benn école kon nguur gi jàngalewut école arabe amu ko fii ci Touba xaw na maa mën a wax ne sax amu ko Sénégal amu ko moom français la fi am da koo donn école français bi tubaab bi moo ko fi tabaxal bi tubaab bi génnee sunu nguur yi ñuy toog donn ko moo woy di tasaaroo kon 73 écoles arabo islamique mooy boo xam ne
xam-xamu diine ak làkku arab ak yeneen xam-xam yi yépp ci la kàllaamay arab lañ koy jànge kàllaamay arab lañ koy jànge ba noppi arab ñu di ko jàng ngir dégg ko jàng yeneen yu ci aju loolu mooy ñaareelu xeetu l'école. ñetteelu xeetu l'école ci Touba gi mooy franco arabe loo xam ne dañuy fopp lañ fiy jàng ñu séddale ko ci digg bi ñu ne lii ci arabe lañ koy jànge lii ci français lañ koy jànge arabe boobu day nekk jumtukaayu jàng ba noppi nekk tamit matière bu ñuy jàng ngir dégg ko xaw ma ndax li may wax leer na wala déet waaye arabe boobu dañ koy jàng ngir dégg ko ak xam-xam ya ca aju waaye dañ koy jëfandikoo tamit muy jumtukaayu jàng yeneen xam-xamu diine ak yu ci aju bu dee français bi dañ koy jàng ni ki aw làkk ngir dégg ko waaye jëfandikoo ko it comme jumtukaayu jàng ngir jàng matière yeneen xam-xam yu aju ci xam-xam yu xarañ yi ak sciences sociales yi kon boobu man damaa wax ne ci wàllu école mooy caat mi ndax moom ay 2002 yooyu ci début 2000 yi année 2000 yi 2002 yooyu la feeñ ci Sénégal ginnaaw bi la ko Touba am boobu am nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari école yii nguur gee ko moom am na yu ci nguur gi moom waaye yii ci ëpp ay nit a ko moom ci biir nag mboolem école yi ci biir Touba yépp wàññi yi dafa wuute ñun bànqaas bi nga xam ne ci lañ nekk ñun ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mountakha taxawalee complexe bi muy idaaratu madaris Touba muy bànqaas bi ñu dénk njàngaleem l'école kese nag laa wax daara bokku ci majalis bokku ci njàngaleem l'école mi bànqaas bi ñu ko dénk dafa ubbi benn plateforme ci internet bi école yi dëkk bi di ci bindu ña ca bindu ñu xam leen xam ña ko taxawal xam seeni adresse xam seen numéro téléphone mu doon lu wóor lu leer ñooñu egg nañ ci 200 école ak fukk ak juróom-ñaar 217 école yépp nag da cay bokk yu ay nit moom yu privé surtout sax moo ci ëpp moom waaw waaye loolu mooy li nga xam ne ñun jot nañ ko ci suñ plateforme bopp bu dee yi nga xam ne ñi ngi ko jële ñun ci ñi yor wàllu njàng mi fii ci département bi muy IEF bi limu école yi yépp bu ñu leen boolee ci biir Touba egg na ci 320 ak juróom-benn muy 326 biir 326 yooyu ni ma ko waxee woon 20 ak juróom-ñeent mooy li ci nguur gi moom 200 yi ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar yi yépp ay nit a ko moom maanaam kon école yi fii daanaka niñ koy ubbee sorewut ak ni ñuy ubbee ay boutique ndax saytu gi dafa des boo xoolee ci lim boobu ñu waa IEF jox la fa nekk ci ay xale yuy jàng egg na ci fukki junneeg juróom-ñeent ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn muy 59 971 élèves kenn ku nekk la muy jàng ak niveau ba muy jànge ba keroog muy egg bac ci ay góor ak jigéen nag loolu privé bi am na ci 44 427 ci ay ndongo yoo xam ne ci privé bi la ci ay nit ci école yi nit ñi lañ nekk nii loolu nag di lu am solo ci xam gi ndax ba ci suñ kër yi nii rek kër gi boo xamul ñaata nit a fi nekk doo xam loo leen di sóoral boo leen bëggoon a toggal añ doo xam looy sóor ndax xamoo ñaata la naka noonu njàng mi tamit ngir ñu saytu ko faw ñu xam école yi ñaata lañ ñaata kan mooy jàngale lan benn bu ci nekk kan moo ko taxawal
lu ko tax a taxawal ndax am na ci ndigal wala amu ci ndigal yooyu buñ ko xamut njàng mi ci jaxasoo rek ci lay dëkk. kenn ku ci nekk ci sa kër dépense ba ngay joxe yaa ngi koy natt ci ña fay yeewoo saa boo waree am gan sax da ngay yokkaat ci dépense bi ndax xam nga ni la nga doon sóor lim bi yokku na. noonu la école yi mel moo tax statistiques yi dafa am solo ci dund maanaam dëkk bi ñu xam ñi fi yeewoo ñan lañ ñaataay góor ñaataay jigéen lan la ñuy liggéeyee yooyu yëpp ñu di ko xam métier mu nekk ñu xam ko saytu ko bu baax a baax ndax ku la bëggoon a dimbale rek doo xam say aajo nu mu toll ndax yow ci sa bopp xamoo say aajo nu mu toll. kon loolu war nañ koy bàyyi xel wàllu tàggatu bi mu ne ñu tudde formation professionnelle bi moom it am na ay écoles yu fi nekk yoo xam ne ay nite ko moom yooyu amuñ seenub lim fii ndax ñu ci bari ci ñoom daanaka dañuy bokkati seenub ruq rek ubbi di def la ñuy def loolu it moo am ci école privée yi ñu ci bari dañuy ubbi rek di dem jokkoo wuñoog waa IEF jokkoo wuñoog ñun dañuy nekk ci lañ nekk rek mel na ko ubbi sa bitig ci quartier bi rek ñu xëy waa koñ bi gis ne am na bitig bu bees bu ubbi loolu kenn xamul mooy lan ca wàllum njàng dafa am foo war a jaar ngir nga am sañ-sañu ubbi ndax ay xale lañ la nar a jox ca xale yi dëkk bi lañ doo ci doxe sa xalaatu bopp doo ci doxe sa coobaree bopp ndax lenn lu soppeeku ci ñoom rek day jeexital ci doxeenu dëkk bi moo tax yooyu dañ ko war a saytu bu baax a baax ci barabu tàggatukaay yooyu mooy centre de formation professionnelle amuñ fu mu ne statistiques yi xëy na benn rek boo xam ne nguur gi moo ko moom lañ am buñ ubbi boo xamante ni la fa nekk ci ay nit ñuy tàggatu egg na ci 122 lii waa IEF ñoo ñu ko jox maa ngi koy sant bu baax a baax SG Mamadou Ngom moom it di inspecteur nekk foofa am taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi ci biir 127 yooyu 56 ay góor lañ yi ci des nekk maanaam juróom-ñaar daal ñoo ci nekk góor juróom-ñaar mën nañu wax ñoo ci nekk góor ñi ci des daanaka yépp ay jigéen lañ bu ma waaw ña ngi fay jàng wàllu ñaw wàllu restauration togg ak lu jëm ci wàllu xewlu wàllu production en élevage maanaam lu jëm ci wàllu càmm ugeeg ay lu waaju lépp lu aju ci wàllu kii yar jur wàllu wér-gi-yaram santé ak it surtout santé communautaire ak wàllu informatique ak yeneen yii mën nañoo wax ni moo nekk ci dëkk bi waaye teewut am na yeneen yoo xamante ne aaja woon nañ ko lu mel ne que lu aju ci wàllu formation ci wàllu der dëkk bi yeyoon na ko ndax liñ fiy lewatal ci gàtt kenn xamut nu mu toll ndax dëkk bépp daanaka ci xewi diine rek lay dund rawatina ci màggal gu mag màggal yeeg cant yeeg gàmmu yeeg tamxarit yeeg nangam liñ fiy lewetal lañ fay kii ci ay der loolu dëkk bi jamono jii ñuy toll ni ñuy waxe dalli ngaay dalli Tuuba saagi Tuuba nangami Tuuba lu aju ci lépp lu aju ci der fu mu nekk nii loolu waroon na koo am waaye loolu fan la jëm bu ñu lewatalee gàtt yooyu der yooyu yépp dañ koy génne dëkk bi yóbbu ko ñeneen jariñu ci moo tax yooyu tàggat yu mel noonu war na cee am gis nga métier yii dañ ko war a gën a jox yitte ndax mooy suqali dëkk métier bu nekk bala ngaa xam solo si nga aaja woo ko ca gisoo ko ku la ko defal sa foos donc bu feesoon gisoo ku la ko kiyal ca xew-xew di bëgg a ñëw da nga xam ne manqakatu foos yi ñu am solo lañ ci dëkk bi naka noonu yeneen métier yépp ay carrelage def ñuy liggéey ci wàllu carreau menuisier métallique yi menuisier bois yi bant yi xeetu métier yooyu yépp dañ leen a war a tàggat waaye loolu it foofu des na fi lool bu baax a baax am nañ ci yaakaar nag xëy na danañ ci dikkaat ci fin bi ci jeexital bi maanaam boo demee ci université bi am na benn barab
boo xam ne yii lañ ko jagleel muy centre de formation bu ama solo liggéey ba noppi na waaye tàmbaleekut xëy na ubbi gi rek moo ci des. kon ci anam bu tënku lii mooy lu aju ci wàllu barabu jàngukaay yi. kon wax nañ ni mën nañoo jàpp ne ñetti xeetu barabu jàngukaay moo fi am: daara, majalis, l'école ci boppam amaat ñetti xeet ci biir, muy fu ñuy jànge français rek la ko rax ci arab ak diina bariwut, ak fu ñuy jànge arab ak xam-xam bu ci ajoog xam-xamu diina la ko rax ci français bariwut, ak fu ñuy jànge franco arabe xaaj ko ci digg bi, lii xam-xamu diine ak arab, lii xam-xamu français ak làkk français ak yeneen xam-xam yi. njàng mi nag am ci mooy ñetteelu tomb bi ay défi, mooy ay jafe-jafe yu taxaw ci kanamam yoo xamante ni tamit war nañ koo xam ba noppi jóg ci ngir lijjanti ko, ndax buñ ko lijjantiwut njàng mi dana sooxe ci dëkk bi. ca bu sooxee yàlla tere ñépp lay laal, ñépp lay laal, kenn mënu cee mucc. bi ci njëkk mooy ni lu ëpp ci école yi, barabu jàngukaay yi ci dëkk bi yu ci ëpp, xawis naa mën a wax daanaka yépp yu ci ëpp ay nit rek ñoo ko taxawal. taxawal googu ay nit taxawal ko, ñu ci bare dañu wut xaalis, dañ cay dabu alal. loolu day tax njàng mi day cher, day mujj nekk marchandise mu ñuy jënd. kon ku amul doo mën a jënd, ku amut sa njaboot du jàng, ku amut yow ci sa bopp doo jàng. ci am njàng dafa war a wëre, en tout cas dana am njëg, kenn mënu ko jox njëg, kenn mënu koo xam pireem njëgam, waaye dafa war a woyof ndax ñépp mën koo def. moo tax école yi nguur gi amut fay, amut fay. léegi nag bu fekkee ne nguur gi moom ci ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn ci ay école, wala ñaar téeméer ak fukk ak juróom ñaar, lu mu ci mën di doon, bu fekkee ne nguur gi amu ci lu dul ñaar fukk ak juróom ñeent, yi ci des yépp ku fa jànge da ngay fay. kon kañ la waa dëkk bi di jàng? rawatina dëkk boo xamante ni liggéey bi fi am ci gën a fës mooy commerce, yaxantu. bu jàllee daanaka yeneen amu fi yuñ xam bu baax a baax. loolu jafe-jafe la. beneen défi bi mooy barab yi école yi comme que ay jëmma ko taxawal, ca jëmm yooyu ñu ci bari ci ñoom xamuñ lan mooy école, wala boog buñ ko xamee yittey wut xaalis rek moo tax. ñu ci bari ci ñoom dañoo fekk ay kër yuñ tabaxoon yoo xam dañ koo tabax mu nekk kër gu ñu war a dëkk, ñu soppi ko école. ca kër ak l'école bokkul. l'école bala nga koo ubbi ci tërëliinu yoonu Sénégal danga war a sàkku bind ni dama bëgg ubbi l'école. barab ba ñu ñëw seet si ko, ndax barab bi fii ay xale war nañ fee mën a nekk, am na kaaraange ci xale yi ak ña leen war a yor wala déet, ndax jegewut lu leen mën a gaañ, jegewut lu leen mën a indil ay jàngoro wala lu mën a nasaxal seen wér-gi-yaram. loolu nag bu fekkee ne ki koy ubbi jaarut foofa, dafa jékki-jékki rek ubbi, maanaam moom day fekk kon ak kër fu ñu tabaxoon ngir kër, mu bokk fa ay élèves di leen jàngal. ca barab bu ñuy jàng dafa am nu mu war a yaatoo, am nu mu war a ubbeekoo, ndax ngelaw li mën a dugg, ndax ay xale ya fay daje yemuñ ci seen wàllu wér-gi-yaram. moo tax ñun ñuy wër école yi léeg-léeg nga dem ci école doo ko mook sa kër ga nga bàyyi ñoo yem rek. saal bi néeg bi waroon a nekk ay kër la rek ci gàttal. te la ca yées léeg-léeg da nga ciy gis yoo xam ne tabax bu eggut lay doon, ñu aal leen ko aal, ñu nekk fa, ruum bi daruñ ko sax, penturuñ ko, raaxuñ ko, amut courant, day lëndam. loolu day nasaxal gis-gisu xale yi, li ñuy noyyi, suuf gi indi ay tuberculose wala asthmatique yi ñi asma buñ fa dee jàng, yooyu yëpp day indi ay musiba yu mag a mag ci wàllu wér-gi-yaramu xale yi. ci yooyu yëpp mi ngi ci biir dëkk bi ak yeneen xeetu anam yoo xamante ni day indi ay jafe-jafe.
ñun buñ jëlee ci ñi bindu ci suñu plateforme muy 217 yi 95 yi ñoo am autorisation maanaam ñoo ko jéem a am nañ autorisation ndax lu bon ñoom jaar nañ ci IEF mu dem IA ñu jox leen ndigalal ubbi waaye amaguñu reconnaissance amaana ci biir 217 yooyu 95 rek ñoo ci am autorisation maanaam ñoo am ndigalal ubbi li ci des lépp muy téeméeri yeeg yu tegal ñoom dañoo ubbi IEF xamu leen sax ndax demuñ fa jaaruñ fa xamuñ ci ñoom ki ca moo ne nguur gi ni mu ko tërale boo baree ubbi bokk na ci càkkuteef bi da ngay bind benn yónnee ko yor wàllu njàng mi ministère de l'éducation nationale mu jaar ci suuf ki ko yor fii ci département bi dem ci ki ko yor ci région bi jàll ci niveau ministère ba noppi nga bind procureur de la république ne ko fas naa yéenee ubbi barabu jàngukaay ci barab sàngam adresse ba yépp nekk fa ndax moo yor moom mooy saytu sécurité dëkk bi ndax kilifa wurtu jékki-jékki rek di romb ci barab gis ñu fay dajale ay xale di jàng xamuñ ki leen di dajale kan la lu tax mu leen di dajale lu mu leen di jàngal lan la xale yi nan lañ mën a mujje ëllëg yooyu kii moo tax yoon danaan la nga bind procureur tribunal bi ci barab bi nga ko kii ni ko procureur man diw sàngam adresse sàngam damaa war a ubbi barabu jàngukaay barab sàngam yónnee ko gouvernance ak préfecture maanaam kilifa yi saytu dëgg-dëgg gox bi yépp waruñ cee am kumpa léegi nag yow nga ñëw ni pat jékki-jékki ñu xëy nga ubbi sa barabu jàngukaay yow mi ko ubbi yowee kan loo gëm lan nga leen di jàngal ci loo leen di yar loo jublu ci ubbi gi yooyu yépp kumpa lay doon ñàkk a taxawu gi ci wàllu tàggat gi moom it fes na ci barabu jàngukaay yi rawate na ci wàllu formation professionnelle ñu ci bari liggéey yi ñuy def dañ koo donn buñ jëloon daaray alxuraan yi ñoom fu mu ne ñu ngi def ay jéego yu am solo waaye ñu ci bari ci ñoom taxawal daara dañuy jàng alxuraan ba mokkal buñ mokkalee laataa ñuy jóge ci daara ji ñu leen di beral ab jàngu ñuy jàng jékki-jékki daal di ber seen daara loolu mooy xew foofu ñoom nag ñi ngi ci dabaatal yu bari fu mu ne ñu ngi def ay formation yu baree bari nguur gi tamit léegi daaray alxuraan yi mi ngi leen di tàggat fu mu ne ni ñuy tàggate jàngalekatu arabe yi jàngalekatu français yi jàngalekatu alxuraan yi léegi ña ngi leen di tàggat ci école yi ñuy tàggate jàngalekat yi ndax métier dañ cee war a tàggatu léegi-léegi nag nga wax ko nit mu naan la loolu daal ay caaxaan la jàngale lu ci jar nekk tàggatoo ak ay yu mel noonu wane ni boo xasee ba nekk ab donga rek war ngaa mën a jàngale du noonu de ndax donga bu xëyee rek jàngale day mel ne donga bu mag buy jàngal moroom mi donga am rek daa nekkoon ci ron kilifteef léegi mu xëy yilife rek waaye xam-xamu jàngale ak xam-xamu doomu aadama xam-xamu gone ak naka la ñuy jàngalee ci coono bu gën a néew ci mettital bu gën a néew loolu da nga ko waroon a xam ci xamoo ko moo tax nañ la jàngale woon moom ngay jàngale waat bu fekkee nañ la doon jàngale metti na lu ci ëpp ña ngay jàngal da nga leen di teg fitna ndax loolu nga xam xamoo leneen yooyu ay kii la nguur gi nag moom école am du ko jox nit ca tàggatuñ ko lu mu jamp danañ la tàggat moom kay ne bareeg néew la ñuy wax buñ la jëloon ba ne la demal jàngale tamit boo jàngalee diir te fekk tàggatuñ la danañ la woo tàggat la ndax nit liggéey ci nit dafa bokkut ak liggéey ci bant da nga cay juum man koo joyanti defaraat wala nga wutiwaat beneen bant waaye nit boo ca xasee ba juum catastrophe la musiba naaru laay la beneen défi mooy ci wàllu école yi lu ci ëpp école arabe yi xam-xamu diine ak làkku arab lañ fay jàngale waaye matière yi nga xam ne ci xam-xam yu xereñ yu bees yi la technique yi ak langue ak làkki bitim réew yeneen yi yooyu ñoom joxuñ ko yitte nañ fay jàngale tamit daanaka surtout ci majalis bi
moom dañuy saate da ngay egsi tëral ñu leen tëral baat par baat ña fay jàngale kenn tàggatu leen xawma kan laa sañ a tudd waaye mën ngaa dem ci majaalisu sëñ diw sàngam dafa jàng ay téere jékki-jékki rek ay xale di indi ay téere moom it mu di leen di tëralal ci noonu la jànge ci noonu lay jàngalee tàggatuñ ko kenn du natt kenn majaalis yi amul natt xale day jékki-jékki dégg ñu ne jumaay Tuubaa de am na daarul maarif bu fa nekk mu daal di ne man bëgg na maa jàng téere sàngam daal di koy xëy ñëw bu ñëwee suñu mbokk Serigne Saliou Jaxate ñoo ngi koy ziare daal di koy tëralal mu jàng daal di ñibbiwaat nga xam ne xale bi mooy tànnal boppam li mu war a jàng loolu la kenn xamul mooy lan kañ la xale daa tànnal boppam li muy jàng tànnal boppam waxtu wi muy dem ak waxtu wi muy dikk léeg-léeg ñoom dañuy waaye da ngay egsi ñuy tëral nga xam ni kiy jàngale benn téere mën na koo jàngale benn leçon benn bind mën na koo jàngale ñetti yoon ba ñeent ba juróom ci bis bi ndax xale yi koy jàng ñëwandoo wuñ bokkuñ toogandoo wuñ ku ñëw nga tëralal ko mu dem keneen ñëw indi beneen téere nga tëralal ko bis bépp daanaka ci diggante ñaari téere ak ñett ci ngay nekk bis bépp daanaka waxtu wi sakkanut foofu sakkanut xale moo du tànnal boppam li mu war a jàng ndax bu demoon ba war a mën a xam li mu jàng kon mooy ne kon moom xam na majalis bi loolu bokk na ci ay jafe-jafeem kenn du natt kenn da ngay jàng ba mu yàgg rek kenn ku nekk fa mu jóge woon mu delluwaat kenn du natt kenn du jox diplôme kenn xale bi ni mu indee woon ab téereem day tëral téere ba jeex mu jàll feneen léeg-léeg dana boole ñaari majalis ba ñett téere bi maa ngi koy jàngale majlis diw sàngam bii majlis diw sàngam bii majlis diw sàngam na mu ñëwee woon lay jékki-jékki rek effacé wu dootoo ko gisati noppi na aajoom fajo na mu daal delluwaat ci yitteem nit kooka bàyyiwu fi benn trace ndax ba muy ñëw amul càkkutéef bindoo ko fenn amoo turam amoo nangam daara ji ñi fi jaaroon kenn ku ne moom mën a wax ne jaar naa fa rek waaye yow mi nga xam ne moom da ngay tëralaate léeg-léeg ña fa jaar ñëpp sax doo leen xam ndax daara ji majlis bi amut archive maanaam li ñuy wax mémoire amu ko ca barabu jàngukaay bu nekk dafa war a am archive maanaam ay delluwaay ku fa mës a jaar ci àdduna ñu xam ni jaar na fi ci at sàngam ba at sàngam lii la fi jàng bi mu fiy génne lii la fi génnaale majalis bi amut loolu ay défi la am njàng moo xam ne kenn du la natt doo génne wàllu këyit la nga xam kenn xamul nu mu toll ak nu mu toll loo mën ak loo mënut loolu ay jafe-jafe la majalis bi amut kenn kuñ ko dénk ci Tuubaa bu fekkee ne dénkaale amut biig ci lu ma yëgul dénkuñ ko kenn amut dara lu leen lënkale kenn ku nekk sa majlisu bopp nguur gi amu ci école amu ci majlis ba noppi taxawut benn kuréel bu koy saytu IFB majalis yi bokkut ci seen liggéey saytuwuñ ko kilifteefu yoonu murit bu mag bi taxawul benn kuréel gum ko dénk alxuraan ji mën nañoo wax ne dénk nañ ko sëñ diw sàngam l'école yi am na kuréel guñ ko dénk bu nekk ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim waaye majalis man xawma kuñ ko dénk lii nag ci wàllum njàng dafay jur ay jafe-jafe bokk na ci mooy ni doo am ay statistique wàllum njàng ci sab dëkk doo xam nu mu tëdde nan la doo ko xam boo leen bëggoon a dimbale doo ko man wàllu kaaraange gi dafay des ndax say xale xamoo fu ñu nekk dañuy xëy kenn ku ne génne seen kër dugg ci koñ yi ñuy dugg yépp xamuñ yan xeetu école la ñan ñoo fa nekk lu ñuy jàngale luñ gëm luñ gëmut yooyu yépp xamuñ ci dara day mujj dëkk bi yépp kenn du nekk ci kaaraange rawatina bu ko ne màggee kenn ku ne jóge ci koñ ak la nga doon jàng ak lañ la doon yar ci xamuñ ci woon dara nga xëy génn ak say jikko ak say melokaan yooyu luñ war a saytu la wàllu wér-gi-yaramu xale yi moom ñoo xam ne barab yañ leen di jàngale lëndëm ga xataay ba ñàkk cet ga
ñàkk kaaraange gi bâtiment yu màggat yoo xam ne moom bis bu set musiba mën a am. gëm-gëm yu bokkut mooy amuñu référence ci wàllu gëm-gëm boo xam ne dañ naan dëkk bi ci lii lay dox mayuñ keneen mu dox ci leneen. mbooloo mu ànd mu nekk xanaa gëm-gëm da leen a war a boole gëm-gëm da leen a war a boole ñu ne ci wàllu pas-pas mbooloo mii kat lii lañ gëm mu jeex keneen ku gëm leneen dem ca ñeneen ña ko gëm waaye loolu moo amut fii dañ koy wax nii rek waaye saytuwuñ ko dañ naan tasawuf lañ gëm ca tasawuf bi ba bërki démboo njaay kenn jàngalewu ko ci école yi am na ñeneen ñu fiy jàngale ñoom seen leneen fiqhul maliki yi moom comme que majalis yi ñoom daanaka ci yooyu ki njàng moomu tamit njaxas dafay am ndax comme que xale bi mooy tànnal boppam téere ba muy tànn xamut ci fiqh maliki yi la xamut ci beneen fiqh moom day egsi rek di jàng yii nag day indi ay jafe-jafe ci wàllu dëkk ci wàllu dëkkandoo day indi jafe-jafe ci wàllu dëkkandoo ndax buñ demee ba liñ gëm nekkatut benn lañu boole ci wàllu gëm-gëm demeetut noonu ci ni ñuy dundee suñu diine demeetut noonu buñ yeexee dundin wi day daal di jafe mooy jàmba ji ngeen di dégg kii gëmut sëñ Tuubaa kii gëmut nàngam ak kii nii naa kii nee naa ay wax yoo xam ne yooyu yëpp wax du ko lijjanti école rek moo ko mën a lijjanti léeg-léeg da ngay gis koo xam ne ay maam ak baayam ak yooyu yëpp ci yoonu murid ci lañ nekk ñu xam leen ci ñu xëy ñu naan leen kii nangam lii kii nangam la ay wax yoo xam ne loolu lijjantiwul dara dañoo war a nos njàng mi moo ko mën a lijjanti kon ña cay génne doo xam lu ñuy naka lañ nar a génne li ñuy wax profil de sortie ñooña nga xam ne ñu ngi leen doon jàngal bu ñuy génn naka la ñuy génne doo ko mën a xam ndax yow tëraloo woon la nga bëggoon ci ñoom saytuwoo leen woon wàllu discours bi xitaab diine bi maanaam kàddu yi nga xamante ni ci turu diine lañ koy yëkkati ci dëkk bi dafay mujj duutu maaseete ndax kenn ku nekk ca na nga tàggatoo na nga jàngee ak la nga jàng ca noona ngay waxe nan la yare noona ngay waxe bu mujjee day ruubante moo tax maa ngi rafetlu bu baax a baax waa Muqaddimatul Xidma ci laabire yi jox ñi nga xam ne ñooy def waxtaan ndax day am yoo xam ne dafay jaxase xelu nit ñi kon kaddu yi ñu yëkkati ci turu diine dafa war a maase delluwaay ñu xam ko mu doon ci delluwaayu gëm-gëmu nit ñi ak la ñuy dund rawatina dëkk boo xamante ne moom la fay nekk ci ay jumaa ki jàkk ak yu mel noonu dafa bari waaye goo xamante ni ba 2022 ñi ngi may wax ni téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci ay jàkka ak jumaa ñi ngi ci biir dëkk bi fenn fu ci nekk nit war faa jiite nit war faa di wax ak mbooloo mi kay wax kan la fu mu jànge lu mu tàggatoo lu mu gëm lu mu nàngam ka taxawal jumaa ji kan la am na dëkk yu jaxasoo yooyu moo leen jaxase moo tax am na réew yu am fulla yoo xam ne ñoom jumaa yi ci boppam dañ koo saytu wut ministère boo xamante ne wisaaratul awqaaf dénk ko lu jëm ci wàllu jumaa yeeg wàllu diine ji njàngum diine bi nit mënu faa wax ca xamuñ yoway kan mënta nekk weer wu nekk la ñuy wax ci tomb sàngam lay jëm am na xeetu waxeen yoo xam ne nanguwuñ ko fa boo bëggoon a wax feneen ngay waxe ji waaye jumaa yi moom mënoo caa wax loolu dëkk bu responsable noonu lay saytoo ay mbiram waaye fu ne mbir nekk fa ku ne wax kay wax xamoo yooyu day mujj ñu ñëpp du nekk ci kaaraange ñeenteelu tomb bi mooy biñ xamee jafe-jafe yi ba noppi fan lañ jëm naka lañ koy saafaraa jafe-jafe yu nekk bu xasee ba leer ci sa bopp genn wàlluk saafara daanaka am nga ko la ca des dogu gi rek moo fi des ak wut ay pexe waaye xas nga xam jafe-jafe yi ba noppi saafara si nag man jàpp naa ne am na ci ñetti anam yuñ ko war a bàyyee xel
ci njàng mi pour mu tegew ci yoon am na ci ñetti mbir yu ñu war a bàyyi xel. bi ci njëkk mooy lu aju ci li ñuy jàngale lan la mooy programme yi moom war nañ ko bàyyi xel, war nañ koo dëppale ak liñ doon ñun, mooy sunu xususiyaat spécificité ni ñu yàlla binde liñ gëm lan la ñun ci wàllu fiqh, ci wàllu gëm-gëmu tasawuf, wàllu jàngeenu alxuraan ak yiñ gëm daal ñun lan la, loolu ci la ñuy tabax suñu programme mu jàng. kër sax boo ko bëggee tabax da ngay dem ci ku ko xam mu defal la benn plan, nga door a ñëw ci maçon bi ni ko kër gii laa bëgg a tabax, këyit bi nga war a sukkandiku mi ngi nii. am njàngit noonu la war a demee, dañoo bëgg suñuy xale mel nangam ëllëg ñu tabax joxe plan bu méngoog loola, jox ko architecte, jox ko maçon bi ca mooy jàngalekat bi, mu yëkkatil la kër gi. xale yi bu ñuy génn na nga ca bëggoon la ñuy mel. kon ci wàllu programme yi faaw ñu saytu ko. yittee saytu gi nag mi ngi gën a ñore ci ni ñun sunu ñi dëkk fii ñi ci ëpp ay ndaw lañ, ndaw ak i soxlaam moom dafa bare. dañu wax ni juróom-ñaar fukk ak benn ci téeméer bu nekk ci ñi dëkk fii ay ndaw lañ, weesu wuñ fanweeri at ak juróom. ndaw nag moom danga koy jox liggéey taxawu ko, walla moom boo ko booyalee mu nekk ci boppam. aajoy njàng mi nag dafay dolleeku jamono bu ci nekk, ndax nit ñi dañuy dolleeku. lu ëpp fukki at ci ginnaaw muy 2012 amoon na benn liggéey bu waa IEF defoon, gis ni ca jamono yooya fukki at ca ginnaaw ca jamono yooya aajoy dëkk bi ci wàllum njàng eggoon na ci ñu war a tabax 350 ci ay l'école bu nekk jël junniy nit. nga xam ni jamono booba ci lu jiitu fukki at ci ginnaaw xale yi nekkoon ci biir dëkk bi ca toll ci jamonoy jàng ñu xam leen moom eggoon na ci 350 ci ay junni, 345 000 xale yu war a jàng ca jamono yooya. ca booba département de Mbacké nekkagutoon premier département bu Sénégal ci wàllu ay nit ñu bare. kon fukki at ginnaaw bi population bi yokku na ci, xale yi war a jàng yokku na fi, ca école yi demeewut noonu. moo tax boo génnee li ngay gis ci ay sareet ay xale di ko yor mooy ni amuñ barabu jàngukaay. ca barabu jàngukaay yi fi nekk yu ci bari ay privé lañ, bu dee l'école da ngay fay door a jàng. amuñ luñ faye, xale yi nekk ci seen bopp, walla seeni waajur amuñ luñ dundee, amuñ luñ kii, ñu jox xale yi sareet yi. gis nañ ci màggal gi weesu ñu yëgle ni xale yi léegi dañ leen di tere dawal sareet ci nii ci naa, ba léegi bi may ñëw ñu ngi ci mbedd mi di dawal. xale yooyu nag buñ màggee lan la ñuy doon, seeni melokaan ku koy gis rek dalut xel ak yi ñuy wax ni ñoom la ñuy def, yooyu dafa doy waar. am na ay jéego yoo xam ne ay nit jéem nañ koo def ngir lijjanti, taxawal daaray internat ngir jafe-jafe yi am ci daaray cosaan yi ci wàllu yalwaan mi ak mettital bi ak dundin wu metti bi, yooyu yëpp ak njàng mu yeex mi, loolu lépp ñu jéem koo lijjanti, ak ñàkk formation beeg yëpp ñu jéem koo lijjanti. moo tax daaray internat yi moom it am na solo lool ci liggéey bi muy def fii ci dëkk bi. am na ci ñoo xam ne yëmatuñ ci njàngam alxuraan mi rek, waaye jamono bi fi xale bi nekkee dañ ciy dugalaat yeneen i xam-xam, ay informatique ak xam-xam yu bees yeeg ak yeneen kàllaama yu mën a tax nit ki am ak ubbeeku ci àdduna bi.
am na ay école tamit yu ñu tabax yoo xamante ni ñi mokkal alxuraan kese ñoo fay jàng loo xam ne la nga waroon a jàng ci juróom benn at léegi ci ñetti at lañ koy defal loolu yu am solo la waaye ay nit a ko taxawal. kuréel gii sëñ Mountakha Mbacké taxawal muy ñiñ dénk njàngum l'école mi ci biir dëkk bi ñoom it am na ay liggéey yuñ def ànd kook boroom xam-xam yu bari bokk na ci mooy yi desoon ci l'école bi ci wàllu xam-xam yu ñu fa war a jàng ca aju ci ñun suñuy gëm-gëm ak suñuy aada ak suñuy cosaan yooyu am na yuñ ci dugal bokk na ci l'école tubaab bi ku masaa jàng ba am certificat ba keroog ngay am bac dootoo jàngati diine amatu fa woon ci juróom benn at yu njëkk yi ngay jàng njàngum diine boo xasee ba am certificat ba keroog ngay am bac bu dee ci école tubaab bi carrément diine amatu toon moo ne kon xale bi da nga koy toqantal mu commencé gimmi nga bàyyi ko léegi arabe bi rek lay jàng loolu ñun ci ndigalu sëñ Mountakha Mbacké saafara nañ ko teg nañ benn programme boo xamante ni léegi école boobu bu tubaab boobu ca nekk ci biir dëkk bi xale bi bu xasee ba dugg sëy ca mooy fi muy dalee baasin mim ba keroog muy am bac diine ji dutu taxawati loolu lijjanti nañ ko def nañ ko fi def ko ci ay documents yóbbu nañ ko ci école yi ñu ci bari ñu ngi ciy góorgóorlu wàllu majalis bii tamit liñ ci doon wax war nañoo mën a dimbalanteeg majalis ba nekk fële ca ci complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi ndax foofa am na majlis bu fa nekk booba xale bi moom du indi du tànnal boppam li mu war a jàng waaye daa am programme bu ñu fa tëral nos ko ba nga xam ne xale bi buy jeexal dana fa am niveau BFM bi moroomam di am ca l'école ba am fa niveau bac ba noppi ñu ubbil ko buntu ngir mu mën a jàll université mais foofu nag programme bi dañ koo dëxëñ ci anam bu nosu lu ëpp juróomi téeméeri xale ña nga fa ak yu mel noonu njàng mu kaay mi moom it gis nañ ni léegi xaw na bari na fi ñaari université ñu ngi fi bu suñ Maam Mor bi ak bi nekk ci bu suñ Muntaxa bi wàllu yoreen wi moom ci lay mujje wàllu yoreen wi mooy ne dëkk bi war naa am programme mu njàng bu leer ñu ne feek diir sàngam feek ñaari fukki at fanweeri at xam nga sëñ Muntaxa moom feek ñetti téeméeri at la wax dafa bëgg dëkk bi mel nangam tudd ay dëkk léegi nag loolu dañ ko war a def ay pàcc étape bu nekk lañ cay lijjanti ñu ne feek ñaari fukki at bëgg nañoo egg ci nangam feek fanweeri at nangam loolu il faut que mu am waaye loolu bu amut day daal di kii ci loolu dañ koy tëral ci anam boo xam ne day leer nañ fay demeek nañ koy financer ak yépp da ciy daal di ñëw mairie bi commune bii war naa dugal loxoom bu baax ci njàng mi ca bañ a rek di jënd ay kaye naan dañuy dimbale l'école yeeg dañuy nangam déedéet war naa weesu loolu ngir ñaari mbir bi ci njëkk mooy wàllu njàng ak jàngale dafa bokk ci compétence yi nga xam ne état da koo jox léegi communes yi bu doon toon dara lu dul loolu rek war naa taxawu njàng mi ñaareel ba mooy sëñ Muntaxa Mbàkke ki fi nekkal yoonu murid moo leen di tànn kon ci ndigalam lañ war a dox ca kilifa nag bëgg-bëggam la am sottal ga njaboot gi ñoo ko war a def ak yeneen ak yeneen ñi ngi may soññu kon damay sote yu bari daal di ñëw ci wàllu financement bi njàng mu nekk mënoo ne nangam lay jar waaye da nga xam ne am na njëg mooy ne kon financement njàng mi il faut que waa dëkk bi jiitu ci ñu koy taxawu joxe addiye nii baax na lool waaye lijjantiwu ko il faut que ñu wutal ko barabu financement yu sax te wuute te bañ a sukkandiku ci laaj addiye ñu ne waa Daaru Salaam indi nañ nangam waa Daaru Muxti indi nañ nangam waa kër diw sàngam indi nañ nangam loolu yorut am njàng ci dëkk bi ndax lii du projet ab diggante weer ak ñaari weer ak projet benn at wala ay juróom-ñetti weer projet giiru dund la moo tax li koy tawu dañ koo war a xam fi ñu koy jële mu wuute ca sax te bañ a aju ci ay jëmm loolu am na détails yu bari yu ñu fi mën a wax waaye damay bañ mu kii kon pour tëj Sëñ Fallu pour bañ a gën a téye seke bi ngir tëj daal dañu wax ni wàllu ndonol Sëñ Tuubaa lii xam-xam rek moo ko mën a sàmm xam-xam moo ko mën a yàkkali xam-xam moo ko mën a jottali ci ñu war a ñëw ëllëg amut leneen amut beneen pexe il faut que ñu jàngal ko xale yi yar leen ci
dëkk bii buñ bëggee ak yokkute am fi ci ay xéewal yi Serigne Touba ñaanoon ñu bokk ci ñi koy sottal faaw ñu jéem ca def ay jéego. xam-xam bi it njàng mi du mbiru kenn nit ak ñaari nit mbooloo mépp ñoo ci war a ànd loolu nag kenn ku ne war nay teewlu ci xelam jamono bu ci nekk waxi Serigne Mountakha Mbacké ju siiw jooju mu doon wax liggéey baa ngoog ba mu tegee xeer wi ñu ñëpp dégg nañ ko daf ne liggéey baa ngoog ñaan rek laa ci man liggéey baa ngoog ñaan rek laa ci man daane maa ngi ñaan bu ñu fi yàlla jëlee ñii ñëw ëllëg ñooñee bu ñu fi jógee ñeneen di wuutu ëllëg maa ngi ñaan yàlla kàttanal leen ba keroog ñuy dajeek Sëñ Tuubaa di ko jébbal liggéey bi kooku leer na ci boppam kon ni moom liggéey bi du liggéeyu ñaari fan ak ñett ay at giir ak dund la loolu kenn ku nekk ci ñun war na ko def ci xalaat ci boppam ca lu ci sa fu ci sa man tollu nga bokk ci ñi koy taxawu. Sëñ Fallou xam naa jël naa sa kàddu gi maa ngi jéggalu bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullah